alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin al makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaan wa tamkin wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax tey julli ci sangub sang yi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu dolli ngërëm ci sunu sëriñ sunu wasila Cheikh Ahmad al Xadim te yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa. tey ndokkeel sunu bopp di ndokkeel mboolem jullit ñi ci bis bu tàdd bii nga xam ne ci lañu nekk di yawmul jumaa. tey ñaan sunu borom tabaaraka wa taala nangul ñu mboolem jàmm yi ak mboolem ñaan yi te jéggal ñu mboolem rëcc rëcc yi ak njuum tey ndokkeel jullit ñëpp ci bis bi nga xam ne ci lañ bàyyi ko nga xam ne ci lañ doon màggal guddik juddu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey ñaan suñu borom nangul ñu te nangul ñu mboolem jullit yëpp. xam naa bokk yi mel na ne xutba tey bi dafay soññee ci li nga xam ne bokk na ci li ëpp solo ci diine gannaaw ba ñaari baati seere yi jàllee te moo di julli. julli ponkub diine la ku ko taxawal nga diine ku ko bàyyi nga diine. lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk gannaaw ba ñaari baati seere yi jàllee julli moo di gën a màgg. mooy li nga xam ne bu ëllëgee dañuy wax ne mooy li ñuy jëkkalaat ci nit ki bu yéwénee ñu jàpp ne moom day mën naa yéwén ñu rafet njort ca la ci des lépp jéggal ko. bu yéwénut nag dañuy wax ne nañ seet lépp gannaaw lii mu daan def ci bis bi juróomi yoon moo yéwénut kon xanaa lañ ko daan sant ci at mi benn yoon wala ñaari yoon xanaa kon loolu nañ ko seet ba xam nu muy demee. mooy li nga xam ne jullit bu ne war na di ko bàyyi xel di ko def te xam ne sunu borom tabaaraka wa taala moo ko santaane ci alxuraan ay barab yu bari te wuute. képp koo xam ne dangaa topp adduna topp yittee adduna ba mu teelaa julli day bu ëllëgee da nga koy jëflante ak sunu borom tabaaraka wa taala ndax sunu borom moo ñu digal ñuy sàmmonte ak julli bu fekkee bëgg nañu bokk ci way texee soññe ni ci alxuraan comme ni ñu ko waxee léegi. moo xam ne na ngeen di sàmmonte julli rawante na ak salaatul wusta borom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu baree bari waaye daal ñu baree bari wax nañ ne julli takkusaan la ci jublu. yu bari am nañu ko firee julli timis am nañu ko firee julli suba waaye ñu bari ci borom xam-xam yi nee nañ julli takkusaan la ci jublu. li tax mu ràññee ko ci it loolu moom moo ko xam donte ay wax yu bari am na ci. képp koo xam ne woyofal nga julli wax nañ ne da nga dajeek merum sunu borom tabaaraka wa taala te loolu it bàkkaar bu rëy lañ ci bindal. waaw képp koo xam ne dangaa bàyyi julli lu man ñetti fan dañuy wax ne danañ ko ki nga xam ne dafa nanguutu julli wet na julli dafa julli wóorul kooku des na ko tuub loolu man ñetti fan. bu tuubee alhamdulilah bu tuubul nag ñu rey ko te jàpp na ab yéefar la te buñ ko reyee duñ ko sang duñ ko jullee duñ ko suul fa ñuy suul jullit ña. ki nga xam ne nag maanaam saxal na ni julli lu am la waaye dafa lànk bañ ko def kooku moom danañ ko digal naan ko julli bu waxtu jotee biñ ko dugalee nag ba waxtu àgg ci jeex ba julli ci dara xëjatu ca kooku nag moom danañ ko rey biñ ko reyee nag dañuy jàpp ne ab jullit lañ rey waaye dafa kàccoore muy li nga xam ne jullit bu ne war nga caa bàyyi xel. képp ko toog ñetti fan julli woo dañuy wax ne amatoo benn cër ci lislaam te it yeyoo na gàcce ak mbugalum suñu borom tabaaraka wa taala. ki nga xam ne dafa bàyyi julli day dana alku dana am gàcce bu ëllëgee dañoo xam ne ki bàyyi julli day sunu borom dana far barke ci wërsëgam maanaam wërsëg bi muy am barke du ci ne te it xar kanam nit leer du ci ne. dañuy wax ne nit saa yoo xamee ne jëm na aw ñam di ca bëgg a lekk te julliwul ñam wa day wax ne allahumma insa minni baraka suñu borom dindil barke bi ne ci man ngir ay bàyyi julli ji bëgg maa lekk. dañuy wax ne ki bàyyi julli du julli dañuy wax ne kooko bokk ak moom di lekk sax ëpp naa def. képp koo xam ne dafa bàyyi julli dañuy wax ne yeeyoo na sawara te it du rot ca mbalka ma nga xam ne bu ëllëgee yoon waxee am jullit ne bu ñu jégee siraat ci la ñuy naan. dañuy bàyyi sàmmantu julli rawatina ak salaatul wusta comme ni nga xam ne noonu la ko alxuraan waxee. ki bàyyi julli day dañuy wax ne kooku du ko maandu mooy matu seere. ki bàyyi julli day bu ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala du ko nangu. ki bàyyi julli day suñu borom du ko nangu ndax bokkut ci ñi ragal yàlla. alxuraan dafa xam ne ñi yàlla di nangul mooy ñi nga xam ne mooy ñi ragal yàlla.
bu ëllëgee suñu borom day dana wax ne ana ñi nga xam ne dañoo yewu woon ci ay moy ba noppi maanaam toppoon ay moy ba noppi bàyyi woon ak topp mooy bàyyi woon julli la tudd foofa daal di wax ne tey jii day danaa fayanto ak ñoom te it mën naa fayanto ak ñoom bu baax a baax te it dinaa leen mosal mbugalum sawara te it julli it li ci gën mooy julli ci njëlbeen waxtu la ca gën it bu dee du ajjuma nga jullee ko ca mbooloo ma donte bu dul ajjuma boo ko jullee yow dong du ko tee doy waaye it sunnaal nañ ci dem di jullee ca mbooloo ma ndax julli ca mbooloo ma ëpp na daraja julli kenn ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar ci waxi ñenn ñi muy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la surtout li ko def ca njëlbeen waxtu wax Sëñ Tuubaa dafay wax ne bul yeexe waxtu julli benn yoon ci waxtu wa Yonent bi alayhi salaam laaj nañ ko bis lan moo gën ci jëf yi dafa xam ne julli ci njëlbeen waxtu wa daa ne julli ci njëlbeen waxtu wa jenn jëf gënu ko ki nga xam ne dafa yeexe julli ci bi nga xam ne waxtu wi jot na ba yàlla dogal waxtu wi jeex te amul benn ngànt kooku bàkkaar bu rëy rëy mi ngi koy xaar nañu bàyyi xam ne du julli du saa yu la dikkale rek da nga ko war a def saa yoo xamee ne ak jot may na la ko rek déedéet ab julli saa yu noddee defut lu gën a farata julli saa yu noddee dañu xam ne loola def bàyyi ko te nga dem julli ji ba noppi loola di la fa xaar boo noppee dem eggale ko rawatina julli yi nga xam ne ci la ñu ne muy julli ajjuma mooy nga xam ne dafa bokk ci mën nañu wax bu doon lu gën a màgg dañuy wax ne ci lii ci gën a màgg nga xam ne julli la goo xam ne jullit bu ne war na di ci bàyyi xel surtout di teel a dem ci jàkka ji di teel a dem ci jullikaay yi ndax teel a julli ji ajjuma lu bari tiyaaba la Nabi alayhi salaam nee na ki nga xam ne dafa dem ci waxtu bu njëkk wa dafa mel ne ku jaamu suñu borom taala ak giléem gu mag ki dem ci waxtu ñaareel wa dafa mel ni ku jaamu suñu borom taala aw yëkk ki dem ci waxtu ñetteel wa dafa mel ni ku jaamu suñu borom taala am xaaf ki dem ci waxtu ñeenteel ba dafa mel ne ku jaamu suñu borom taala ak ginaar ki dem ci waxtu mujj dafa mel ni ku jaamu suñu borom taala am nen kon gis nañu kon mel na ni ñi njëkk ci jàkke ji mel na ne du ñu am ak tiyaaba ñi ki nga xam ne dafa bàyyi ba imaam di xutba wala ba ñu noddu ñaareel mu ñëw yow mi nga xam ne yàlla daa dogal nga dëkk fu sori sunnaan nañ ci yow farataat nañ ci yow saa yoo xamee ne waxtu yi boo àggee daje noddu ñaareel waxtu foofu lañ farataat ci yow nga julli yow mi nga xam ne dangaa dëkk ci jumaa ji it ci wetu jumaa ji it farataat nañ ci yow booy agsi ci jumaa ji daje ñuy nodd loolu lu mat a bàyyi xel la ñuy foofu dama ci bàyyiloo xel it bokk yi mooy nañ xam ne bu imaam bu ñu xasee nodd ñaareel foofa dañ fay tere mboolem xeeti yëngutu yi mboolem lu bokkul ci julli ndax xutba gi dañuy wax ne moo wecc ñaar rakka yu njëkk yi am na ñuy wax loolu waxuma la wax waaye kuy wax nga ne ko noppi sax dañ koy tere loolu du mat a bàyyi xel la ba tey da ngay gis koo xam ne day ñëw fekk imaam di xutba wala ñu fekk ñu nodd ñaareel mu jug di julli te loolu suñu masab bi ñu nekk di fii ngir mi ñu jaamu yàlla di ngirum imaam Malik moom dañuy tere ci bu imaam tàmbalee xutba ñuy julli foofu dañuy tere ku fa yëngutu kuy wax nga ne ko noppee dañ koy tere kon mbokk yi nga xam ne dañuy faral di defar sàppe yi loolu dañ koy bàyyi xel bu ñu noddatee nañuy toog ak xam ne fi ne moom dugg nañ ci julli gi foofu de tere nañ ko fay def mboolem lu mën a xeeti yëngutu yu mën a doon loo xam ne ajuwul ci julli yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xam ne dafa bàyyi julli de suñu borom dana ko rëbb dëkkandoom bi bu ci ànd ak moom yeddu ko ci suñu borom dana ko rëbb képp koo xam ne dangaa bëgg bu ëllëgee suñu borom taala boo dajee ak moom am kóolute day na ngay sàmmanteeg julli juróom yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin